mu ne watula muksihi ak yàggu saxaay ga ilaa yawmil xiyaamati ba bisub taxawaay ba wal baxs ak dekki wa hawla yawmal aaxir ak raklu bés bu mujj ba wa siraat ak siraat wa naar ak safara wa ma aadda allahu lil kaafiriin ak la nga xam ne yàlla dig na ko yéeféeri wal munaafiqiin ak naafiq yi min al azaabi ci mbugal mu ne wa haza lii day kafaa doy na wa'zan ci waar mu ne wal mawtu dee laa yanjudu mucc minhum ci moom ahadun kenn wa ma waladtum lépp lu ngeen jur li turaabi ñel na suuf wa ma jamaatum lépp lu ngeen dajale minal maali ci alal lil miraas ñel na ndono farxadoo fóot leen waxtasiloo ngeen sangu wa tanazafoo ngeen setu haa huna nekk na fii almaa u ndox wa saabun ak saabu in tabaxtum bu ngeen toppee yanfaukum dina leen jëriñ addan ëllëg fil axirati ci alaaxira wa in lam tattabiu bu ngeen toppul nag lam taduru du ngeen lor ilaa anfusakum dara seen bopp wala taduruna allaha shay'an du ngeen lor yàlla ci dara wa anaa ni ki man nag amirun aji digle laa qaala allahu taala yàlla aji kawe ji wax na fi kitaabihi ci téeréem ba wa ma ala rasul ila al balaax warul ab yonent lu dul mu jotal al mubiin jotal gu bir wa anaa ni ki man nag balaaxtu jotal na wa ama man taxa képp ku beew wa asaara xayaatu dunya mu tànn dund àdduna fa inna al jahim ni ki safar suñuy wax jahim hiya al maawa mooy doon sax waayam wa ama man xaafa maqaama rabbihi képp ku ragal taxawaayu boroomam wa naha nafsa anil hawa mu tere bakkanam ci bànneex fa inna al jannata ni ki aljanna hiya al maawa mooy doon sax waayam ixla moo xam leen anna zamaana ni ki jamono ittaraba yëngatu na wa ixtalata te jaxasoona wa zalika lii fanaaun ak jeexit la fanzuru xool leen kayfa kaana al maa'u naka la ndox di mel in afnaa bu dee jeex te suu dafay yàqu albaqiyatu jeexit bi wajtaidu na ngeen farlu fi saddaxati ci sarax li annaha ndax ni ki moom tadfa'u dina jëñ albalaa musiba wa taqiite dina fekk masaari assu i nërmi lu ñaaw yi wa tajlibu tey dina bijj arisqa wërsëg wa takunu dina nekk zilen ker li saaxibaha ñel boroom yowmal qiyaamati bisub taxawaay wa fi kitaabillahi nekk na ci téere yàlla bi anna laysa lil insaan ila ma saa doomu aadama du am lu dul la mu fàggandiku wala yanfa'ukum maalukum shay'an seen alal du leen jëriñ ci lenn illa ma akaltum ndere la ngeen lekk fa afnaa mu rees wa ma labistum ak la ngeen sol fa ablaa mu rab wa ma qadamtum ak la ngeen jiital lillaahi ñeel yàlla wa rasuli ak yonentaam watiboo na ngeen lottal jawaarixikum seen cër bi salaati ci julli wa sawmi ak koor wa nazihoo ngeen sellal maalakum seen alal bi zakkaat ci azak qaala allahu taala yàlla aji kawe ja wax na aqimu salaata na ngeen taxawal julli wa atoo zakkaat ngeen génne azaka inna salaata ndax ni ki julli imaadu diin mooy kenuk diine fa man aqaamaha képp ku ko taxawal bi shuutiha ci charte ya wa arkaaniha ak ponk ya ka qiyaamiha ni ki taxawaay ya wa rukkuiha ak rukkoo ya wa sujuudiha ak sujoot ya wa duwaiha ak ñaanam ya fa ka annama mel na ni ki aqaama diinallaahi taxawal na diina yàlla ji wa man ahaanaha képp ku ko doyadal nag faxata hadima diinallaahi mabb na diina yàlla ji wa man laa zakaata lahu te képp ku génnewul azaka fala salaata lahu déet muy amuk julli fajtaidoo na ngeen farlu fil amri bil maaruf ci digle lu baax wa nahyi anil munkar ak tere lu bon li anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal ndax ni ko yonent bi wax na al amiruuna bil maaruf ñi nga xam ne ñuy digle lu baax wa naahuna anil munkar di tere lu bon ala manabiri fi zillil arsh yawm al qiyamati ñoom dinañ nekk ci minbaru keru arsh bi sub taxawaay ba wa taawanu na ngeen dimbalante wa tasaabaru ngeen muñalante wa taafu ngeen di jàmmalante wa taraaxamu ngeen yërëmante wa tanaasaxu ngeen di laayante biir inna allaha ndax ni ki yàlla kaane nekk na bil muminina ci way gëm ñi raximan di aji am yërmande fa man yaamal képp ku jëf misqaala zarratin xayran lu tol ne pepp zarra ci yiw yarahu dina ko gis wa man yaamal képp ku jëf misqaala zarratin charran lu tol ne pepp zarra ci lu bon yarahu dina ko gis yarxamukumullahu yal na leen yàlla yërëm najaakumullahu yal na leen yàlla muccal aafaakumullahu yal na leen yàlla jàmmal haadaakumullahu yal na leen yàlla jubal amin amin allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam foofu la xutba benneelu sayidina limaamu jeexe ñu fas yéene dugg ci xutba ñaareel bismillahi rahmani rahim mu ne alhamdulilahi alladi yaqdi alayna sant mi ngi sax di ñeel yàlla ma nga xamante ni nii mooy dogal ci ñun wala yuxda alayhi te moom deeful dogal ci moom mu ne wasalaatu xéewal wasalaam ak mucc ala nabiyul karim yàlla nekk ci yonent bu tedd ba al mustafa ka di ku ñu tànn
sayduna muhammad suñu sang muhammad sallallahu alayhi wa sallam ama baad mu ne ginnaaw loolu nag fa min imaamillaahi tukkee na ci ilimaanu yàlla ji ila ahibaihi jëm ci soppeem yi wa axillaahi ak xaritam yi assalaamu mucc aleykum yàlla nekk ci yéen wa rahmatullahi ak yërmande yàlla wa barakaatuhu ak barkeem wa ala ahlikum ak seeni ñooñ kullihim mboole seen fa inna nii mu ne niki man nag usallimu maa ngi nuyu aleykum ci yéen wa asalu maa ngi laaj an xaalikum seen biir wa iyaalikum ak seen njaboot wa diyaarikum ak seen dëkkuwaay wa jiraanikum ak seeni dëkkandoo wa abaarikum ak seeni teen wa bustaanikum ak seeni tool wa aswaabikum ak seeni yére wa zuruufikum ak seeni saq wa miyaa'ikum ak seeni ndox wa asalu maa ngi laaj an diinikum ci seen diine kayfa tasna'una bihi naka ngeen koy jëfe ala anfusikum ci seen bopp wa iyaalikum ak seen njaboot wa kayfa ri'aaya naka càmm ga allati ba nga xam ne tar aw na yéen a ngi sàmm bi hàcce moom alal azwaaji ci soxna ya wal awlaadi ak doom ya wal abiidi ak jaam ya wal amwaali ak alal ya wa kayfa taxfazunahum naka ngeen leen di wattoo min az-zay'i ci jeng wa zulmi ak tooñ wal fasaadi ak yàq wa kayfa ta'murunahum naka ngeen leen di digale bi taallumi ci xam awaamirallahi dig na yàlla yi wa ijtinaabi ak moytu nahyi ay tereem wal ijtihaadi ak farlu fi amri diin ci mbiru diine wa kayfa tuslixuunahum naka ngeen leen di yéwénale min nafaqatin ci dund wa kiswatin ak càngaay wa maskanin ak dëkkuwaay wa islaaxi fi baadil umuur ak yéwénal ci lenn mbir wa rifqin ak jàppandal wa tasabburin ak muñ fi baadil asaraat ci lenn tooñ wa qaala wax na annabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ayyuma rajulin bépp góor asbara bu muñalee li zawjatihi ñeel soxnaam su aqulixiyaa ñaawug jikkoom axtaahu dina ko jox allahu yàlla sawaaba ayóba yoolu yonent yàlla ayóba alayhi salaam yàlla nekk ci moom mucc fi marad yi ca feebaram ba wa kaana nekkoon na ayóba alayhi salaam yàlla nekk ci moom mucc tajuruhu di ko diri ak jidaanu sax ya wa tàkkulu di lekk laxmuhu yàppam wa tashrabu di naan dammuhu deretam muddata 18 sannatan diirug fukki at ak juróom-ñett su ma sayarahu topp mu demee ko nag allahu yàlla ba'da zalikal marad ginnaaw boobu la feebar mu affan mu di ku ñu jàmmal mu saxaxan mu di ku ñu wéral malbuusan mu di aji sol siyaaban ay yére faaxiratan ñu di aji puukarewu mina dibaaj ci dibaaj wal xariir ak sooy wa mutawajan mu di ku ñu dëppal nag bi taaji zahab ci ndëppal wurus ba'da zahabi maradihi kullihi ginnaaw demu feebaram ba yépp fi saatin waxidatin ci benn waxtu bi qudratillahi ci kàttanu yàlla taala ka di aji kawe wa kazalika ni ki noonu kullu imraatin bépp jigéen asbarat bu muñalee li zawjiha ñeel jëkkëram su a xuluqihi ñaawug jikkoom axtaaha allahu yàlla dina ko jox sawaaba rahmata yoolu rahmata zawjata ayub ka nekkoon soxna yonent yàlla ayub alayhi salaam yàlla nekk ci moom mucc wa hiya lati mooy ka nga xam ni asbarat muñoon na wa xamalat mu gàddu maunata ayuba nattuk ayuba tilkal mudda boobu la diir baxda zahabi am saaliha ginnaaw ba ay wujjam demee minal azwaaji ci soxna ya wa kaanat te nekkoon na taxmiluhu di ko ŋàbb ka wala di niki gune wa tazhabu du dem bihi ak moom ilal xuraa ca dëkk ya wal fulaat ak àll ya wa kaanat nekkoon na tastaajiru di liggéeyaan ak di yalwaan wa tatxinu di dëbb wa tatbaxu di togg lahu di ko ñeel xataa balaat ba mu jot hasihil mudda boobu la diir walam tazal te mosul dañ tasbiru di muñ wa tajalladu di góorgóorlu wa tarju di yaakaar rabbaha boroomam li zawjiha ci jëkkëram xataa azhaba allahu marada zawjiha ba yàlla demee ko feebaru jëkkëram wa radduhu mu delloo ko ila ni'amatihi al ula ci ay xewlam yu jëkk wa zalika loolu baada zahabiha gannaaw ba mu demee ilal xuraa ci dëkk ya li tastaajira ngir sakku ma tatbaquhu lahu lu mu ko toggal wa lama rajaat ba mu dellu see nag wajadatuhu mu fekk ko mukarraman mu di ku ñu teral muazzaman mu di ku ñu màggal mufaddalan mu di boroom gëneel mutawajan mu di ku ñu dëppal bi taaji zahab ci ndëppal wurus wa huwa moom laabisun mu di aji sol min dibaaj ci dibaaj wal xariiri ak sooy fankaratuhu mu fakk ko walam taarifu xàmmewu ko fa qaalat lahu mu ne ko alam tara ndax gisoo al mubtala aji nattu ji fa ajaaba laha mu tontu ko wa maa huwa minki kooku lan la ci yow fa qaalat lahu mu ne ko huwa zawji kooku day sama jëkkër la wa qaala laha mu ne ko hal taarifiina nii ndax xàmmee nga ma qaalat lahu mu ne ko azunnu annaka huwa njort naa day ni yow la qaala laha naam mu ne ko waaw ana ayuba maay ayuba raddani allahu yàlla delloo na ma ala siqati ci sama wér bi xudratihi ci kàttanam wa karamihi ak tedda nga am mu ne kon waalam na xam leen yaa nisaa ummati muhammad yéen jigéeni xeyti muhammad ku lukkul na képp ku nekk ci yéen asbarat bu muñalee
di zawjiha ñeel jëkkëram yuxtiha dina ko jox allahu yàlla sawaaba rahmata yoolu rahmata zawjati ayuba ka nekkoon soxna yonent yàlla ayuba alayhi salaam yàlla nekk ci mu mucc walhamdu cant lillahi ñeel na yàlla rabbil alamin ka di borom mbindeefi ala fihlihi ci jëfam wa qaala mu wax fi kitaabil aziz ci téeréem bu màgg ba innama yuwaffa xalsat nañoo fay asaabiruuna muñkat yi ajrahum seenuk pay bi xayri xisaabin ci lu àndul ak natt wa baxda zalik ginnaaw loolu uxlimukum maa ngi leen di xamal an nii naka man azurukum maa ngi leen di nemmeeku ziyaarata saydi nemmeeku sang li abidihi ñeel jaamam mu ne wala abdu jàmba yabitu bu fanaane bi izni saydihi ci ndigalu sangam inda mabitihi fas fanaan waayam wa ida ada bu xëyee ak saydu sang ba yazuruhu dina ko nemmeeku xataa yaalama ba mu xam kayfa yabitu naka la fanaane wa kayfa yaxdu ak naka la xëye su ma amaruhu topp mu digal ka nag bi sunaati zalika al yawm ci jëfi boobule bés wa manzilihi ak ay wàccuwaayam wa maxilihi ak yenduwaayam wa allamahu mu xamal ko al afaalu saalihaat jëfi yiw yi wa naahu mu tere ko anil afaalu alxabiha ci jëfi bon yi ashania ya di aji ñaaw wa azurukum maa ngi leen di nemmeeku ziyaarata raa'i li ra'yatihi nemmeeku sàmm ca la muy tàmm inna raa'i ndax ni ki sàmm in aw saxa bu yeewee anamuhu gàttam inda muraa'iha fas booru waay ba wa baata bu xëyee huwam fi badji ci taraayam ba wajaba war na alayhi ci moom an yazuraha mu nemmeeku ko fil adaati ci suba ga xataa yaalama ba mu xam xal istaxallat ndax fecceeku na alanamu gàtt yi am laa wala déet mu ne waaye dan ba tey azurukum maa ngi leen di nemmeeku fii basaatinikum ci seeni tool bustaani duniyaakum seen tooli adduna wa bustaani axiratikum ak seen tooli alaxira wa bustaani xayaatikum seen tooli dund wa bustaani mamaatikum ak seen toolu dee wa anzurukum maa ngi leen di xool fi xayaatikum ci seen dund wa kayfa tasnauna naka ngeen di jëfee fi fitnati dunya ci fitnay adduna yi wa katkatiha ak kër-këram ya wa maamiliha ak mébétam ya wa kayfa tuslixuna nag ngeen di yéwénale fii ca yooyu amala taati mbiru topp ka taarati niki laab wa salaati ak julli wa sawmi ak koor wanzurukum maa ngi leen di xool fiha ca yooya wa kayfa tuzakkuuna nag ngeen di laabale anfusakum seen bopp min kasrati zikrillahi ci bari tudd yàlla fi kulli waxtin ci bépp waxtu wa saatin ak saa wa kasrati tilawati alquran ak baril di jàng alquran wa kasrati salaatu ala nabi ak bari di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa kasrati al amri bil maaruf ak baril di digle lu baax wa nahyi anil munkar ak tere lu bon wa kasrati tafakkuri ak baril di xalam fi muxjizaatillahi ci kéemaani yàlla yi ka xalqi samawati wal ard ni ki mu bind asamaan ak suuf wal jibaali ak doj yi wal asjaari ak garab yi wal bixaari ak géej yi wal anhaari ak dex yi wa hayriha ak yeneen yu dul yooyu mu ne wanzurkum maa ngi leen di xool fi salaatikum ci seen julli wa kayfa tafaaluuna biha naka ngeen koy jëfee min israil ijabati ci gaaw wuyu ilal masajidi jëm ci jàkka ya wa ma taquluuna ak la di wax fi baabil masjid ci buntu jàkka ja wa kayfa taqumuuna ak naka ngeen di taxawe fi suufu fi ci sàppe ya wa kayfa tukabbiruuna naka ngeen di kabbare wa kayfa tadarrauna naka ngeen di toroxloo wa kayfa tarkauna naka ngeen di rukkoowe wa kayfa tasjuduuna naka ngeen di sujoote wa kayfa tarfa'una min ar-ruku'i naka ngeen di jóge ci rukkoo ya wa kayfa taq'aduna naka ngeen di tooge wa kayfa taqra'una naka ngeen di jànge wa kayfa tuslixuuna umura salaati kulliha naka ngeen di yéwénale mbiru julli yépp wa kayfa tusallimuna naka ngeen di sëlmale wa kayfa tazkuruna allaha naka ngeen di tudde yàlla wa kayfa tusalluuna ala nabi naka ngeen di jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa kayfa tad'uuna rabbukum naka ngeen di ñaan seen boroom wa kayfa tatarahamuuna ilayhi naka ngeen di yërëmtaloo jëm ci moom wa kayfa tantaziru du'a naka ngeen di muñandikoog seen ñaan wa alamoo xam leen anna jamaa al xayri kullihi nire mboolem yiw yépp ci salaati mi ngi ci julli li anna salaata ndax ni ki julli imaadu diin mooy kenuk diine fa man aslaqaha képp ku ko yéwénal fa ka annama aslaxa diin mel na ni ki yéwénal na diine wa man ahaanaha képp ku ko doyadal nag fa ka annama ahaana diin mel na ni ki doyadal na diine wa anna allaha taala qaal ndax ni ki yàlla aji kawe ja wax na inna salaata ni ki julli tanha dafay tere anil faxsha ci lu bon wala munkari ak ci lu ñu sib mu ne waaye dan ba tey azurukum maa ngi leen di nemmeeku fi alsinatikum ci seen làmmiñ fi nutqiha ci tudd ga wa sumtiha ak noppi ga wa fi ayunikum ak ci seeni bët fi nazariha ci xool ga wa addiha ak damm ga li anna allaha taala qaal ndax ni ki yàlla aji kawe ji day wax na li rasulihi alkarim ñeel yonentam bu tedd ba fi kitaabil aziz ci téeréem bu màgg ba yaa nabiyul karim yow yonente bu tedd bi xul na nga wax
lil mu'minina ñeel way gëm yu góor yi yaxuddu ñuy dem min absaarihim ci seen xool wa yaxfazu ñuy wattu furujuhum seeni pey wa qul waxal lil mu'minaati ñeel way gëm yu jigéen ñi yaxdud na ñuy dem min absaarihin na ci seeni xool wa yaxfaz na ñuy wattu furujahun na seeni pey wala yubdina bu ñu feeñal zinatahun na seen taar ila ma zahara minha ndere la feeñ ca moom wal yadrib na ñuy wàcc nag bi xumurihin na seeni muraay ala juyubihin na ci seeni jë wala yubdina bu ñu feeñal zinatahun na seen taar ila li buxulatihin na ndere ci seen jëkkër aw abaihin na wala ci seen baay aw abai buxulatihin na wala ci seen baayi jëkkër aw abnaihin na wala ci seeni doom aw abnai buxulatihin na wala ci seen doomi jëkkër aw ixwanihin na wala ci seeni mbokk ya leen jege al aaya ni ki ko aaya ja waxe wa aydan ba tey azurukum maa ngi leen di nemmeeku fi mashikum ci seeni dox wa fi xuudikum ak seen toogaay wa usikum ma leen di dénk bi an takunu ngeen nekk mashatan di dox lil xayri ñel yiw wa julaasan ngeen toog li sharri ñel ay wa kuunu ngeen nekk islaaxan di way yéwénal wala takunu bu leen nekk fasaadan ay yàqkat wanzuru xool leen xuyubukum seeni ayib wala tanzuru bu leen xool xuyubu ayrikum ayibi keneen wa man araada képp ku nam an tazara xuyubuhu ci feeñal ay ayibam fal yu nabbis na gëstu xuyubu ayrihi ayibi keneen waaye dan ba tey azurukum maa ngi leen di nemmeeku fii jawaarixikum ci seeni cër kulliha mboole seen wa fii afaalikum ak ci seeni jëf faxsinuha na ngeen leen rafetal wala taxbixuha bu leen leen ñaawal wa in tazunnu bu ngeen jortee anni naka man lam aalam xamuma walam absur te it gisuma walam axrub te it jegeñu ma inna rabbi naka sama borom day alimun aji xam la basirun aji gis la xaribun aji jege la wa sa yejzi te xalfet naa fay kullu nafsin bépp bakken bi maa kasabat ca la mu fàggandiku wa man laqiya xayran képp ku dajeeg yi waadan ëllëg fal yaxmadina sant allah yàlla bi fatlihi ci ngëneelam wa karamihi ak teddangaam wa man laqiya charran képp ku dajeeg ay fala yàllu mën na bu mu yedd ila nafsahu ndere boppam mu ne waaye dan ba tey azurukum maa ngi leen di nemmeeku fi waxtu maradikum ci seen waxtu yu feebar wa ittijaayikum ak seen tëraay wa taxallubikum ak seen wëlbatiku wa lajlajikum ak seen jaljal wa rawikum ak seen lox wa fasikum ak seen tiit wa bardikum ak seen sedd wa xarrikum ak seen tàng wa xillati amalikum ak seen néewug mébét tilka saa boobule waxtu xayral bur indere wér wa sixati ak wér mu ne wa aydan ba tey azurukum maa ngi leen di nemmeeku fi waxtu naz'i ru'i ci waxtu wa ñuy rocc ruuga min asaabi'il yaddayni mu tukkee ci baaraami loxo ya ilal ulquumi jëm ca buliga wa raf'il aynayni ak yëkkatiku bët ya naxwa samaa'i jëm asamaan wa xabdil yaddayni ak nga bëgg ñaari loxo ya wala atshi ak marga inda zalikal waxtu ci boobule waxtu wa xillatil quwwa ak néewu kàttan ga wa daxfil xawli ak doyadik wax ga wa shiddati nazri ak tartaru xool ga wa muruuri ruuxi ak rombuk ruuga nag mina sadri ci dënn ba wa xarxarati sadri ak xor-xoruk dënn ba wa bardi rijlayni ak seddug ñaari tànk ya wa nuzulal malakal mawti ak wàccug malakal mawti wa ibdaa'ihi ak tiitalam liman lam yakun sa'idan ci nga xamante ni nekkul di aji taxe wa nazarihi ak xoolam ga wa kibarihi ak reyaayam ga wa xumratu aynayni ak xonxaayuk ñaari bët ya wa tuula rumxihi ak gudduk xeej wa maamaahu ak la mu àndal nag min awaanin ci ay bëkk néeg xilaazin di aji raklu shidaadin raklu gu tar mu ne wa azurukum maa ngi leen di nemmeeku fi hadal waxtu ci boobule waxtu ziyaaratal xabibi nemmeeku soppe li xabibihi ñel soppeem wanzuru maa ngi xool kayfa taxruju naka lay génne arwaaxukum seen ruub wanzurukum maa ngi leen di xool fi waxtu aslikum ci waxtu wañ leen di sang wa kayfa turfauna min turaabi ak naka lañ leen di yëkkatee ca suuf wal madaaji ak tëraay allati ba nga xam ne tamutuuna dee ngeen alayha ci moom wa kayfa yarfaukum naka la leen di yëkkatee arbaatun ñeent aw sittatun wala juróom benn wa antum yéen tusnuuna ngeen di way set wa tumadduuna ngeen di way talli wa tulayinuuna ngeen di way nooy wa tuudoona ngeen di ñu tëral nag fil maxsili ci sangukaay ba wala taxdiruuna du ngeen attan li anfusikum ñeel seen bopp ala shay'in ci dara wa azurukum maa ngi leen di nemmeeku fi duxulil xabri ci bañ leen di dugal ca bàmmeel inda wad'ikum fas bañ leen di teg fil xabri ca xabru ba wa nasbil labani ak sampub dembeleñ ya wa xalli xaqdil kafni ak feccik pas-pasub càngaay ya wa wad'il axwaat ak teguk laat ya wal xashishi ak ñax ya alayha ca kawam wa xaswi turaabi ak sëkkuk suuf sa wa inxilaabi shuyaa'i
ak delluk aji gunge ya wa baqiya mu des nag almaytu aji dee ji waxduhu moom dong fi xabrihi ca bàmmeelam maa amalihi ak jëfam in kaana bu fekkee ni nekkoon na al amalu jëf ja xayran di yiw farixa mu bég wa sura mu kontaan sururan kontaan te aziman gu mag wara a mu gis sidqa qawli nabi sallallahu alayhi wa sallam dëgguk waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuxfatul mumin al mawt naflaayu jullit mooy dee wa in lam yakun bu fekkee nekkul woon nag amaluhu jëfam xayran di yiw abasa mu ne dafay ñëkk wa fasaa mu tiit wa bakaa mu jooy wa kaana mu nekk amaluhu jëfam azaban di mbugal yuazibuhu nag ñu mbugale ko ila yawmil baxs ba bésu dekki ba wa azurukum maa ngi leen di nemmeeku aydan ba tey fi sualil malakayni ci laajub ñaari malaaka ya ismuhuma mu ne seen tur ñoom ñaar munkirun munkir la wa nakirun ak nakir mu ne huma ñoom ñaar kaana nekk nañ azimay xilqati di aji rëy bind asoodeeni di aji ñuul azraxal aynayni di way puréy bët wa fii yaddi kulli waaxidin minhuma nekk na ci loxo kenn ku nekk ci ñoom ñaar miqmaatun bolde fa law ijtamaa donte dafa dajaloo woon alinsu nit ñi wal jinne ak jinne yi laa yaxdiruuna duñu attan ala taxrikiha ci yëngal ko wa hiyate moom axafu moo gën a woyof fi yaddi ahadihima ci loxo kenn ku nekk ci ñoom ñaar min richatin ci donk mu ne fa wallahi maa ngi giñ laa yarxamaani déet ñuy ñaari way yërëm ilaa man rek nga xam ni rahimahu yërëm na ko allahu yàlla bi barakati nabi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne waxuma te ñoom ñaar yuqaidaanil mayit ñaari way dëj lañ aji deej wa yasalaanihi ñu laaj ko an tawxidihi ci weetalam li rabbihi ñeel boroomam wa ixraarihi ak saxalam a risalati nabi ci yonentug yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa in ajaabahuma bu leen tontoo bi ashhadu an laa ilaha illallah ci ne maa ngi seedin amul benn buur bu dul yàlla waxdahu moom dong la sharika déet bokkaale lahu di ko ñeel wa ashhadu maa ngi seede anna muhammad ni ki muhammad abduhu jaamam la wa rasuluhu di yonentaam nee na raxabaahu ñu yaatal ko wa saxalaahu ñu jàmmal ko wa karramaahu ñu teral ko wa azzamaahu ñu màggal ko wa ahabaahu ñu bëgg ko wa waqaraahu ñu wekk ko wa sakataa ñu noppi wan sarafa anhu ñu daal di jóge ca moom wa baqee mu des nag almayitu aji déeji bi ni'matillahi ci xéewalu yàlla ila yawmil ba's ba bésub dekki ba mu ne wa in lam yashud bu seedewul nag bil waxdaaniyati la rabbihi ci wéetaluk boroomam wa ixraara sirsaata la nabii ak saxaluk yonentuk yonent bu tedd bi alkarim ba di aji tedd ila annahu ndere moom fasia dafay tiit wa taxayara mu gëlëm wa daasha mu tëy azabaahu ñu mbugal ko nag azaban mbugal shadidan bu tar wa darabaahu ñu dóor ko darban shadidan dóor bu tar xataa xaraja ba mu génn allabanu meew ma allazi ba nga xam ni kaana xat radiahu nampoon naka min saday ummiha ci weenu ndeyam wa tarakaahu ñu bàyyi ko nag fi ashadil azabi ci gën jaatar ji mbugal ila yawmil bax ba bésu dekki ba mu ne wa azurukum maa ngi leen di nemmeeku fi yawmil bax ci bésu dekki ba wa raf di turaabi ak fëgg ko suuf sa an ruusikum ci seeni bopp wa inda sawqil xalaa'iqi fas fangub mbindeef yi ila mawdi'il qiyaamati jëm bérébu taxawaay ba nag mu ne wa yudrabu ba'dun foofu def na fa dóor ñenn wa yutqanu ba'dun def na fa dëbb ñenn wa yusaqu ba'dun def na fa xotti ñenn wa tudxalu aydi ba'din fi sudurihim def na dugal loxo ñenn ci seeni dënn wa tuxraju ñu génn ko min waraa'i zuhurihim ci seen diggu gannaaw wa yu'ma ba'dun def nañu fa gumbaloo ñenn wa yuxrasu ba'dun def nañu fa luuloo ñenn wa yusammu ba'dun def nañu fa tëxloo ñenn wa yujzamu ba'dun def nañu fa gaanaloo ñenn wa yubrasu ba'dun def nañu fa barasloo ñenn